dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. salaamualeykum mbokk yi teewlu seen xibaari saabal.net ak saabal TV ci bisu gaaw bi yemook ñaar fukk ak juróomi fan yi baraxlu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dëppoo itam ak fukk ak juróom-ñetti fan yi mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett noo ngi ci juróom-benn fukk ak juróom-benn fan yi noor xibaar yi ci wolof saabal xëy bind li gën a fees ci xëtu wu njëkk. xibaari bi ci réew yi ak saabal.com. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fees ci xibaar yi li bokk na ci mu soxal mbirum Ousmane Sonko kii di Socé Masra àdduna ci moom jiital ku jege ci réew mi Tchad jàpp na ne jamono ji Sénégal doonu royukaay ci démocratie ca Twitter moom Masra méngale na li ñuy dund ca Tchad ak lu métti li ñuy teg Ousmane Sonko jamono ji ci Sénégal. ca Paris ga mu nekk njiital languk awale docteur Abdourahmane Diouf àdduna ci xeexo yi am ci Sénégal moom sëñ bu Diouf mi ngi woo mbooleem ku jéggi ñu booloo ngir jàmmarloo ak Macky Sall ak nguuram sembo génn gone yi ci mbedd yi Sénégal delloo na lu jege juróom fukki xale saa Guinée ca seen réew ki ko xam ne di Anna Gueye njiital barab bi saytu ak kaaraange ndaw ñi ca ndaje ma Amnesty International Sénégal loo tàbbe woon talaata ji ca Ndakaaru mbokk yi ak yeneen i ponk ñoo nekk taxañu xibaar yi ñeentaay xeloonu dëkk ci yaatal gi Dame Diop Sa Touba ci xarale gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi saabal.net ak saabal TV di leen fàttali itam ne mën ngeen noo teewlu fële ca rajo Jàmmo FM te notaguy jama ci téeméer ak juróom-benn tombal juróom-benn ca Daaru Muxti FM ci téeméer ak ñeenti tombal ñeent. ca Mouhalim info kippaangoog whatsapp gi di canal info Kër Ayib TV ak Sa Touba TV xibaar yi dañu koy doore niki nanu leen ko junjee woon rek ci la gën a fes mu soxal nag kàddu yi Socé Masra moom nag mi ngi naqarlu jëf yi am ci Sénégal ci biiri Ousmane Sonko te di nuroog la am ca Tchad moom Masra di njiital ku jegi ca Tchad jàpp na ne Sénégal nekkatul royukaay ci démocratie ca ba muy njañse ci biiri Ousmane Sonko ca xëtu Twitteram muy méngale nag Sénégal ak Tchad mi rey téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay doomam ci ay feeñu Socé Masra ak Ousmane Sonko nag ay naataango lañu Sonko ngi ko doon jàppale bi ko nguurug Tchad xojee te dalub langam gi ay fan ak i farandoom Sonko doon ŋàññi nguurug Soobare sa fa nekk te France samp leen fa. saabal.com wolof rek. bundu xataal ak fitnaal tax na kii di docteur Abdourahmane Diouf di woo waa kuje gi ngir ñu booloo ànd xeex nu teewlu ci Fatou Gueye Fall. ca Paris la njiital languk awale yëkkatey kàddu ngir àddu ci li xewoon ci réew mi ci alxames ji nu génn gannaaw ba takk der yi saax-saaxe Ousmane Sonko. docteur Abdourahmane Diouf a ngi woo waa kuje gi ci ñu booloo ngir mën a jàmmarloog nguur gi ba sukkandikoo ci presse Afrique. léegi leer na ne Macky Sall li yitteem mooy tas waa kuje gi ginnaaw pexe yi ñu jéem yépp ci xoqatal ak fitnaal lañu toll ci dëkk bu am démocratie fii ci Paris gi ma nekk ngir suuxat xeex ak noteel ak ñaawteefi nguur gi maa ngi gis peñub sunu réew mi ñuy nappaaje di màndargay nguur guy daanu ak fi jamono toll kuje gi daa war a booloo doon wenn say ngir jàmmaaloog nguur gi lii la Abdourahmane Diouf bind ci bataaxel mu dolli ci ne noo ngi ñaanal wér ñépp ñi ami gaañu gaañu ci fitnay nguur gi noo ngi wax ñu bàyyi ñépp ñu teg loxo ci feeñu bi te politique rekk lal ko noo ngi taxaw temm ngir xeex ngir démocratie bu wér te mucc ayib li leer te wóor nag mooy kenn mënula def lu ëpp ñaari kay yu toppante Fatou Gueye Fall ngir saabal. jaajëf soxna Fatou Gueye Fall fële ca Mbour nag kii di maître Abdoulaye Tall dellu si waat na ca na Samba Boye jàppee waa këram Abdoul Ahad Mbaye dikkal nañu ci. kilifa ak languk Pastef ca Mbour maître Abdoulaye Tall dafa xamle ci alxames ji ni ay Samba Boye ñoo songu këram ba noppi yóbbu ñenn ci ak njabootam bu ñu sukkandikoo ci caabal gu Libération la yokkatu njiitul Pastef xamle ni dana def ab jure. naqar laa am ci li ma yëg ni ay Samba Boye APR yu ñu xam lu ci lu wér ñoo song sama kër ba noppi jël sama njaboot ak ñenn ci samay dëkkandoo di lu mu wax mu teg ci ni ñoom ñooñu dañu leen a bundu xataal laataa ñu leen di bàyyi ci mbedd mi dañu leen doon fowee
di dugal ay waaraam ci seeni gët ba kenn ci ñoom mi ngi ci raglu bi di faju su fekkee ni nguur gi dafa xalaat ni jëf ji lay def ngir ñu dellu ginnaaw moo ngi nax boppam bu baax a baax di li mu wax jëf ji mi ngi am ginnaaw coow li amoon ci alxames ji ci àtteb jiñ bu doxoon diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ki doon jokkoo ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. Abdoul Ahad Mbaye lu ñeel nag sembu jëm ci génne gone yi ci mbedd mi Sénégal delloo na lu toll ci juróom fukki saak Guinée ca seen réew ñu teelu ci Fagay Sarr. kuréelug Amnesty International gu Sénégal loo taabe na am ndaje ca Dakar ci wëpp wu jëm di liggéeyu njiit yi ci karange ko goney taalibe yi ca ndaje moomu ay sëñ daara yu bari yu jóge fu ne ci réew mi bokk ay gëstukat ak njiital langue politique gu càmm gi itam bokk ci def nañu ay digle ngir jeexal fi yalwaanu goney taalibe yi te ñi fi nekk te jóge ci réew yu wër Sénégal duñu yombal liggéey bi ci wàllub sembu wow fukk ak ñetti junni gone génne nañu leen ci mbedd mi di li yéenekaay yëpp réew mi xamle bu nu sukkandikoo ci Anna Gueye mi nekk njiital barab bi saytu ak karangeek ndaw ñi te joxe xibaar bi ci lim bi wàññi nañu ci juróom fukk ndaw yi saa Guinée mi ngi leeral itam ni ñaar fukk ak ñetti gone saa Guinée delloo nañu leen ca seen dëkk ca atum 2021 ak ñaar fukk ak juróomi ñaari yu ñibbi ca seenum réew ci atum 2022 Anna Gueye mi ngi yëgle ni anamu ko jëlee gone yi ci mbedd mi delloo leen ca seen dëkk ba ñu jóge woon moo ci topp ci mbir mi noo ngi ci xaar càmm gi ci mu samp fi ay daara. jërëjëf soxna Fagay nu dikk nekk ci li jeexal xibaar yi Aliou Cissé layal na tànn gi mu amal ci FIFA The Best li mu wax nag mooy bu doon ne Sadio Mané jot naa wuure benn simili ci kubu àddina si kon coow du am nu teewlu ci Nogay Bey. coow li amoon ci tànnuk Aliou Cissé tàggatkatu gaynde yi ca FIFA ca Best dikkaat na démb ci janoo bi mu doon amal ak saabalkat yi moom Aliou Cissé si ñetteelu toogu bi la tegoon Sadio Mané mu nekk ci ginnaaw Achraf Hakimi saa Maroc bi ak saa France bi Mbappé ginnaaw lu ëpp ñaari ay bis Aliou Cissé laaj nañu lu waral tànneefam googu raayow kenn nit la man nag jàpp naa ne ku bu àddina si mooy jongante bi gën a mag te du man rek maa ko jàpp ndeysaan nag Sadio Mané jotu cee wuree sama tànneef ak sama dogal ci jongante boobu laa ko teg bu ci Sadio Mané wuree woon benn simili kon coow lii lépp du am di le Aliou Cissé xamle mu dolli ci ne nangu naa ñu may ŋàññ waaye nag bëgguma mukk di dugg ci ay baara yëgoo wala di jël dogal yu dëppoowul ak ni ñu ma yaree samay jikko sama gëm dëgg ak dëggu gi ma yàgg jëfandikoo ci samay doxalin bu ñu sukkandikoo ci Cissé Sadio Mané mooy sunu yaakaar ju xarañ ji ñu yàgg jiite bokk na ci kuppekat yi gën a xarañ ci àddina si amul werante ne mooy kuppekat bi gën a xarañ ci Sénégal duma wax mukk lu wuuteeg loolu maa ngi ak moom atum 2021 ba léegi yàgg na maa jëflanteeg moom ci anam yu rafet li ma soxla daal mooy ak wér gi yaramam ak jalooreem jëm kanam ngir doon kuppekat bi gën a xarañ ci àddina si sama jàppale ci moom du dog dara mënula gàkkal suñu jëflante di li Aliou Cissé leeral. soxna Nogay Bey cant ak ngërëm ñel na la ay ca bokki loolu mu bural xibaar yi jaajëfal naa ñëpp ñi ci jàpp ba mu yemb dalee ko ca gëstukat ya bindkat ya ak dawalkat ya Khadija Ndiaye mi ci kàddu gi moo féetewoon itam ci lotaabe gi jaajëfal naa sama xaralakat bi Dame Diop sa Touba di sant bu baax itam ñëpp ñi jàpp ci yaatalu xibaar yi di leen fàttali ba tey ne mën ngeen a wéy di teewlu wala di topp seen xibaar yi saabal fële ci lënd gi ci Saabal TV jërë ngeen jëf nu yendoog jàmm nag des ko suuxat